ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. بسم الله بارك برم توا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم mbokk yi teewlu fii ci Degas fi mbokkum taalibe Abdoulaye Seye dongul xasida yi moo leen di siyaara fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi mu mel ne tey la ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru koor tey la samedi ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru koor ñu nekk ci ñu nekk na guddik ñaar fukkeel ga ak juróom ñaar fukkeel ga ak juróom mbokk yi ku ca julli juróom ñett rakka 8 rakka ba dina mu jàng ca Faatixatul kitaab benn sóoratul Ixlaas ñeenti yoon mu ne ko def loo bala muy jógee fa mu ko doon jullee des na ko jéggal bàkkaaram yëpp te yàlla du ko mbugal mukk. kon ñu tàggatoo ak yéen foofu bi beneen yoon incha allah ñu dikk ci geneen julli. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.